يا خير ضيف الأدب بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالأعداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. alhamdulillahi wasalla abada alallazi bihi lana huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. Ginnaaw bi sante yàlla juddu si yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite si nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxal Basiir di ñaan yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naan mi yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp. Noonu tam lañ koy ñaanalee maam Sey Jëmu Fall yàlla suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp. Noonu lañuy nuyoo di ziar kilifa diine ak kilifa aada yi nga xamante ñi ci réew mi ak ñëpp rek ñi bokk réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi safoo Kocc Barma Events chaque jour rek ñi ngi ci wane seen participation ak seen lépp ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di leen gërëm bu baax a baax rek ci ànd bi ñuy ànd ak ñun. tey ñu ngi ni seen émission wareefu koor tey rek ñëw ci suñu mbokk soxna yi nga xam ne jigéen ñi ñi ngi sellal jamono ji du soli jàllaa beeka sol yëre yi yiw day ñaan rek koor gi tam bu mu tax mu dem rek ñu bàyyi loolu nañ ko saxoo ndax suñu borom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa ayyuhan nabi xul azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jàllaabin bihinna. yow yonent bi waxal say soxna ak say doomu jigéen ak jigéen jullit yëpp ñuy muur seen cër ba cité sax nañu sol ay jàllaabi ndax mi ngi bëgg rek jigéen bi di sàmm ay cëram ndax jigéen léppam awra la. kon jigéen bu ci nekk war naa góorgóorlu ba lii muy def ci weeru koor gi mooy sell géeg yiw géeg maandu gi nañ ko saxal mu topp ñu suñu ak giirug dund ndax day gis koo xamante day woor ba weeru koor bi jàll te daanaka du def benn effet ci moom. te boo wooree weeru koor rek teg ko ci ni ko suñu borom bëggee foo toog di nga xam ne yow mi kat am nga changement te koor gi moo ko def ci yow. waaye day gis koo xamante ne day woor ba koor gi jàll daanaka danga naa ko yow ndax sa yaa ngi doon woor ndax du am changement ci comportement am du am changement ci jëmmam du am changement ci ak solinam. te jigéen bu ci nekk war na fexe ba sàmm ay cëram ndax jigéen cëram yëpp ay awra la. da day gis góor ñi dañuy tuumaal suñu mbokk soxna yi naan safarakat jigéen ñoo fa ëpp waaye borom baxana boo fa gis sax borom musóor ko fa yóbbu. kon loolu nekk xas boo xamante ni jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax fexe ba bu ñu góor ñi layoo. da day gis soxna soo xamante ne xam naa ne boo léegi yow ma xiyam dina dem ba war a dugg ku góor xëcc ko ni ko yow kaay ndax li ma indi fii yow yaa ko waral te foofu day nekkaat beneen coono boo xamante ni dañ ciy jëriñ. te da koy gis ak ci réseaux sociaux yi ndax day gis jigéen joo xamante dina mel melokaan boo xamante ni yow góor gi su fekkoon woor nga sax noo de sa koor am lu ci wàññeeku ngir ki nga xamante ni gis nga ko. te ku ne xam na diggante góor a jigéen acier bi nga xamante ne suñu borom def na ko ci loolu moo tax jigéen ñi war di muur nekk kumpa ci góor ñi waaye léegi li ñu war a nëbb yëpp mi ngi ci biti. loolu nag day ñëwaat ci ndigal suñu borom boo bàyyee ndigam def tereem rek daanaka safaan rek moo la ciy fekk. moo tax sax jullit daal lan moo koy taxal mu taxee àdduna ak alaaxira mooy mu sax ci ndigal suñu borom yi waaye bu mu dégg yàlla nee na ba pare romb ko rek na koy dégg ba pare di ko jëfee. day gis koo xamante ne day jàng alxuraan ba wàcc te daanaka melokaanam mu mañeen a jàng sax moo ko waral. loolu tam day duggaat ci rek mbaam moo xam dañ ko safitéere mooy jàng ba ne ar foo toll naa man wàcce naa kaam wàcce na te ku la gis du gis yow melokaan boobu wala du gis yow jëmm jooju. kon jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nañ xam ne daal jigéen léppam awra la dañ muur suñu ci comme ni ko suñu borom digalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wàcc ba ci ñun ndax kenn du ni dégguñu ko. ndax tey gi su fekkee jàngoo ko sax yaa ngi dégg nit ñi di ko wax wala su fekkee déggu ni ko nit ñi di ko wax gis nga koo xamante ne dëkk nga ak moom nga gis nit ñi di ko roy ci lu baax muuram nga moo tax ñu respecté ko. boo xoolee ñaar ñu ànd kenn ki muur kenn ki muuruwul la ñuy wax ko muuruwul duñ ko ñemee wax sax ki muur. kon foofu rek nga xam ne loolu mooy dëgg te loolu mooy ndigal bi nga xamante ni mooy tax ñu xàmmee jullit bi ak ki nga xamante ni nekku si jullit. jigéenu jullit daal li ko war mooy muy muur cëram comme ni ko suñu borom waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. koor gi daal da fexe ba na dindi yépp ay binoon ci ñun jigéen ñi jikko yi bon yi nga xamante ñun ñu koy tuumal góor ñi moom dañuy tuumaal jigéen ñi ndax dañuy def seen lu ni wee nga pare jiñ ko jigéen ñi waaye loolu daal li ñu ciy mën a musal rek mooy ñu fexe ba weeru koor bii daal ñu gis ne jigéen Sénégal nag moom ñooy exemple yi nga xamante ni ñoo gën ci àdduna bi. kon loolu tamit ñu ngi ci ñaan bu baax a baax di ko dagaan suñu mbokk soxna yi di leen wax ne tey loolu lañ indi woon seen émission wareefu koor lu si jub rek ci ñun la lu si jub suñu borom la lu si dëng tamit suñu ñun la ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا خير ضيف الأدب بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا